Ouais, li nana de. Ouais, li nana de. King Boisson rek. Ouais, li nana de. Ouais, li nana de. King Boisson rek. vaisselle yu amul fenn rek la am muy plaisir oriental ma raja nag te damaa ñëw plaisir oriental fas yéene fee doxantu. ça va noo def Raja. la moo fi indi woon. man duma sa morom nag wax dëgg yàlla sa yaay laa duma góor ba nga naa ma grand frère man samay tànki jàmm rek laa doon dox si. waaw damaa xam ne plainte bi ma ànd ak chef de quartier bi keroog ñëw fi erreur la damaa def foofu erreur monumentale. ma bëggoon rek nga jàppale ma te yàlla tax boole ma ci natt bi rek ngir yàlla lii laay war a suuli rek nga boole ma ci. yow kon fii nga toog indi ma plainte jëluma lu dul sa King Boisson orange bi nga bëgg ma indi mbëri indi tëggal ma bés ak baara may yaa bay saa ngay da ngay bëgg a bokk sama nattu ëllëg nga yóbbu ma police daal di may defee rek man pour lan bokkoo. sarax ma Raja boole ma ci ngir yàlla. bokkoo si natt bi ku tegg am 5 boisson King am 5 lii keesu boisson. waaw xone buloo see bokk damaa baare des naa depuis démb. Wally Seck dimbale ma rek ngir yàlla. Wally Seck démb la taxaw sa buntu bi dafa ñaan njekk ba sonn ma ne ko Wally mënoo see bokk waxatuma la ak yow mi nga xam ne citoyen nga individu te Wally Seck artiste la du citoyen artiste la. waaw doo ma dimbale rek ngir yàlla li laay war a suuli ngir yàlla laa la ak bu barke weeru koor wi nga dimbale ma boole ma ci natt bi ndax ma mën a am ci king bi. léegi dama yaay de Saliou moom tamit daa wax ba soxla ba jooy man bàyyi na mënoo na cee bokk mënoo na cee bokk de dama bàyyi. moo ne bi may ñëw fii ci yaa Aïda Saliou laa jaar de. waaw kon yéen ñaaw mënoo ngeen ànd parce que moom tamit barke dem la fu jógee nee ma daa bëgg a bokk man ko yaay de ba mu ne maa mën ko maa baare. man maa baare nee na ma Raja nee naa ma non je suis pas ay autorité la si dëkk bi je suis pas n'importe qui man yooyu di wax na ma ne ma baare nga ma ne ko bàyyi rek ma dem ndax keroog plainte bi ma yóbboon erreur la te damaa bëgg a bool ko ci natt bi naxanteeg moom Raja dimbale ma mu bokk ci. naka dërëm ko tey am 5 keesu boisson ci biir réew man kese maa ko fay def. dama la koy ñaan ngir jëmmi tardan dimbali ma. tardar man. tardan sëriñ bu mag bi. sama poudre bi dafa faar wala lan. dafa gàllu góosi nag. dafa gàllu góosi. waaw. de toute façon. waaye boo defaatoon fii ci ron bakkan bi. dina baax lool. de toute façon mën ngaa dem. gën a la taf nag. instant yii damaa bàyyi xanaa nga baabu natt bi jeex rek bañ ma defaral la. déedéet dañ baabu natt bi jeex buñ soo baati beneen natt nga bokk mais natt bi moom baare naa. super bi sax dafa rafet. soxna si baare naa damaa baare nag lan la. waaw dimbale ma nag yow itam. baare naa. man sart boo ma tegal dinaa ko nangu. damaa baare man maa baare man nu ma jël n'importe qui xaw ma fan nga dëkk. man xaw ma fan nga dëkk xaw ma ba xam réellement nit nga wala nan nga. sama garabu cuuraay seetaan dama ko waroon taal pour mën si laay mën a xam ne man ki war a bokk sa natt bi ba xam lii nag. man jaabul laa. jaabul. waaw pour nga comprendre ko moo tax nga war maa dimbali. maanaam vampire nga. section jaabul laa dëkk. waaye Témou. taay. moo toppee. data na def. data kooy gi. ma ni data kooy gi data ta kooy. data ta kooy. naka koor gi. waaw data kooy gi. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi ci kaw. namu naa ya. naa la xamal ça fait yotage yoo yaaya moo ya indi. ma ne ko ñaar daal naa la ko xamal. waaw. deel waxee fii de. boo génnee di wax ni nga waxee mën nañ laa rey ci sax. ah bon. naka koor gi nga xam data ko. waaw tama yaa mi ña tat dañ may topp yaa. tama yaa mi ña tat. ma ni damaa am tuuti poye ba yam.
problème la waa jàmm. waaw damaa bottu ci nattu yajaa bi. waaw te xam nga yajaa moom ab dof ya daa téppee ya moog suñu chef de station bee. dañoo bokk ci nattu yajaa bi. waaw danoo bottu ci natt bi. waaye man sama poye ba yam mooy. xaw ma ñaata yaa nattoon xaw ma ñaata yaa dese ñaata yaa waye teddi ndax bayti démb yet am nañ fi poye ba yam bu yëy maag moom ci affaire boobu. démb yet xaw ma bayti démb. man barki démb Ndiaye laa ko képp fii. dañ too tepp. fii nii fii laa ko doon bëgg a reye exact photo bële. jet nga tepp yoxo bi waaye tànt bi yoo tepp dama ko récupéré xoj ko ba yëkkati ko. bi ma demee ba koy assommé nag. waaw di ko assommé. la benn FBI romb ak benn waa joo xam ne dig la ñu liggéeyee. ñoom ñoo si jàpp ma bàyyi ko. na bàyyi ko dama ko doon parce que sama xaalis laa ko doon laaj muy doon def. man dama ko doon a yett. nee naa toon man maa dëmm natt. waaw dama ko doon a yett. dama ko doon a yett fii. dëmm kat waaw dama ne natt bi amul dëmm man tellement fii dëmm ci natt. da nga ko doon tiital waaw yéen yow dama jox yow woon. waaw ah ayca buy ma yagay nag dama ko doon tiita yegg man dama si man dama ko doon tiita yegg waaw yéedi dama takku de damaa bëgg nga yegg yeey ma nga yegg yeey ma nag waaw nga yegg yeey ma ñaata yaa jota nat ak ñaata yaa jota waxal rek man daa ko mën a jàpp waxal rek liñ fi jota nat ok xam nga natt pour nga bokk si faaw ma xool sa deret xool ba xam compatible na ak nattu ak deretu natt bi faaw ma xool yéen ñaar parce que sama natt bi deret bi A plus la te yow xool ba man groupe sanguin nga bokk man arobase la point com. arobase point ok arobase point com. waaw baax na loolu natt bi dinañ ko xoolaat de toute façon demal hôpital. ñu jël la station. pour ma mën a xool parce que natt bi station bu dee 200 grammes la doo si mën a bokk. nga indi ma sa bulletin de naissance mi ngeen jàpp. mi ngi man waaw. sa extrait de naissance. damay dem Mbàkke jëli ko fa laa juddoo. yow sa bos réeru. réerul ma nga Mbàkke ca. yow nii nii nga toog soo sa extrait réeru yaa ngi moom. arsif yaa ngi fi. la wax ni. dara réeru ci. léegi damay indi sa certificat de décès bu ko defee ma bon. arrêteel yow ku yabaate nga sa paxi bakkar yi noog tànk caaya nga naan maanaam certificat de décès man damaa deewugul man may bindal ici repose lu may dee certificat de décès laa ilaha illallah lakat jaakum inam rasul dar yana darta yana alaja ino mborodi yaa waay diikum daakum dandakum dee menn mi laa ilaha illallah yow mii nag yaa rëy làmmiñ te mën a wax yow sa làmmiñ wi tas naa àdduna di yow loo mel ni da ma torgay ma tamoon damel ji njaalo tas jalba te ne waxuma dara yow wax juree ngay waxaa bëgg a bokk ci natt bi war ta tax nga di ma dépensé di ma laaj certificat de décès. man de boo ma xampul rek muy jaam boo ma xampul rek muy jaam. déggoo li ma la wax jaabal laa. waaw li ma ba tey rek niveau certificat de décès doo si bokk est-ce que yaa may dégg. yow baal certificat de décès teg ko ci suuf. ne am problème. ay waay lii man bëgguma dégg ay namoraamu ma sa bulletin hémorroïde am nga bulletin hémorroïde. yow de réew nga. amoo bulletin hémorroïde man Nafi mii doomam bi day jooy rek du ko nax sa bulletin hémorroïde am nga. Nafi doomam ji dina jooy ndax sa kanam gii kenn xamut looy nurool nga mel ni ku man daal waaru naa yow loo mel ni kii ni yow la man daal xaw ma sax lan laa lay wax nga mel ni ku génne ci sàq nii. léegi xam nañu def nañ yemale foofu wax ji indi ma certificat de décès indi ma sa bulletin am nga test de. certificat de décès bi yow laay jiite nga tëdd ci morgue mairie bi bindal la ko bu ma ko ñaanal. am nga test de grossesse. bulletin man weesu naa grossesse ménopause naa bu yàgg. Primo got the juice. Sabab. Foo ne gëmal sabab. Sabab. asalaamaaleykum Sénégal yi nag yéen a ko moom gis lu baax jël ko jox sa doom na tax mu yokk joom nekk bañkat gëm sa bopp nangoo liggéey loo gëm mu gëm loola gëm ko gëm ne king bi yow lay doon waaye li nana de waaye li nana de King Boisson rek. léegi nag ci yow la des looy mënti dugg nang ca waane jom ja nekk ca Modou bu dee football Sadio Mané génn Pikine di ko ñafee xeex ni Viking tabax gàlle police maçon usine marchand ambulant beeg ñëpp ñoo yem ku nekk na gëm sa bopp foo mënti nekk boo dee dox te doo geesu dara du la tere nekki Youssou Ndour kenn xam ko woon daa percé gëm ko nekk king même Baba Ndiaye mi daa gëm boppam xola moo nekk waaye li nana de waaye li nana de King Boisson rek. King Boisson rek. man daa nee naa am naa fi 300 000. am nga fi 300 000. lan nga jàpp waaw. mu ne la ñaar nga fi am. mu ni ma waaw ne nan na 300 yi waaye man pour man maa juum 3 it ëpp 300. yow ñaan waxal nan kañ nga commencé.
bi ñëpp commencé yaa commencé. am nga fa 300 ko. ah am nga fa 300. waaw yéen 300 bu dee bi nit ñu commencé nga commencé. waaw. am nga fa 300 6000. 310 000 6000 waaw am nga ko. 310 000. 306 000. waxay waay. am nga ko fa. ginnaaw yow da nga ko bëggoon a yaay mën na buddoon too yett dama bëgg ñu def benn coalition waaw temu mooy tan maanaam ñu lëkkaloo ñu lëkkaloo def benn coalition temu mooy tan mooy temu. loolu baax. waaw loolu baax coalition bi noonu lañ koy tuddee. te ñun temu mooy tan mooy temu. baax waaw temu mooy tan. baax parce que loolu moo ñuy dimbale bañ mën koo teg ci temps. waaw tey ndax kii buñ ko seetaanee nii rek. waaw mën na noo sànq ci zéro. yéen yi dañuy dëdd yi ñu waxoon yow da nga koy yaay ba pare man ma yettu to mu jeex. su ma xasee rek kay amatul rek mën nga xasee rek kay suuli rek. ayca léegi programme lool. ayca kañ ngay bëgg ñu affronté ko. kaa yéen neexee. ñu du fekk ñu affronté parce que buñ ko affronté duñ jot suñu moon. nañ ko affronté. buñ ko affronté maa duñ jëw jot suñu moon. waaw kon baax na. waaw tey kon baax na. waaw metti bëtu. waaw metti bëtu. ah metti bëtu. metti bëtu. metti bëtu. waaw metti bëtu. waaw metti bëtu waaw. yow nag association yow day xaw a metti. il faut nga am ko yor sa communication. parce que man nii ngay waxee nii boo ko continuer mën na am problème. je ne communique pas bien. je ne communique pas bien. dafa sa xol wax dëgg yàlla. xoone tan te mu xoone tan yaay wax te xoon yow espèce de koy saay. waaye li nana de waaye li nana de. King Boisson rek. King Boisson rek. boo ñëwee plaisir oriental yow mi di jeeg ji lépp loo doon war di nga ko fi fekk. oriental la bagage yaa ngi nii tarkala macha allah ñu ko ñëw ah daal di xew nit ñi bëgg ko jox ko boobu mooy plaisir oriental